Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. kii nag moom nee na dafa doon sëy ak koo xamante ne nekk fi mu ngi à l'étranger. mais ci diggante bi mu daal di koy may baat maanaam mu fase ko avant que muy ñëw fii Sénégal avant que jëkkër ji di ñëw moom nag nee na du jàpp idda parce que consommé wul mariage am ñu ne ko dangaa war a jàpp idda parce que alxayri bi moom jib na ba pare. keroog ba mu déggee ñu ni ko am nga jëkkër la nekk ci buum si keneen amatul droit ngoro ko kon buñ ko nee may naa la sa baat pour keneen am droit takk ko day jàpp idda pour lan du jàpp idda gisante wu maag moom du ma jàpp idda fan la Kya takk nañ sëy bi takk nañ ko Kya officiellement madame Diop il y a dit oui officiellement madame Diop ci yow. yaakaar naa ñun ñëpp déglu nañ li oustaz bi wax man nag oustaz bi nii lu sëñ Lamine Sall waxoon fii fan ngee passé ci benn oustaz ne dañoo war a corriger pour mu noppi man jàpp naa ne kii mooy ki nga xam ne moom lañu war a corriger pour mu noppi bañ a waxati ci diine man nag dama waxoon lu jëm ci ay mbiram dootuma ci waxati waaye lii dafa nekk masala diine boo xam ne xëy na ci rawatina fi mu ko defee ci télé la ko defee te ñu baree ñu ngi koy teewlu mën nañ yóbbaale lii ba noppi fekk lim fi wax dara wérut ba noppi it njuumte lu rëy a rëy la te xeetu njuumte yi ñu toll nga koy def ci fatwa ci wàllum diine rawatina nga koy def ci place bu toll ni toog télé ñëpp di la seetaan yaa xayta buñ la indilee question bu dee xamoo ko amal insaaf ak adala ne xaw ma ko lim wax ni tey sa duñ fi nekk di guddal indi ay hadis ay waxu borom xam-xam déedéet jaru ko moom alquran bi muy jàng guddeeg bëccëg rek alquran bi dafa weddi li ñuy wax lan la yàlla wax yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu ida nakaxtumul muminat summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha pour gàttal vidéo bi rek lii yaxu alquran bu leer nañ la yàlla moo wax képp koo xam ne takk nga soxna te jotoo sëkk ak moom dara maanaam jotoo leen sëy rapport doxul seen diggante nga fase ko kooku amul benn idda boo xam ne war na ko iddawo bépp jigéen boo xam ne takk nañ la te sa borom kër bi la jot a takk jotoo leen gise jotoo leen sëkk dara kooku bu la yeewee ci diggante bi idda waru fa kon oustaz bi lii mu wax nii xawma fan la sukkandiku ba wax lii waaye njuumte lu toll nii moom waroon na ko jom nit nag ñëpp dinañ juum waaye dafa def xeetu jëf yi ñi mel daf koo defaat ko te man jàpp naa ni day juum ci histoire ñu corriger mu juum ci yeneen mais lu toll ni fatwa ci wàllum diine di atte ay masala fiqh masala yoo xam ne alquran daf cee wax mu leer nañ saraaxatan aaya bi nekk nga koy jàng guddig bëccëg lii nii dafa war a delluwaat ci télé bi toog ne maa ngi tuub di jéggalu ci fatwa bi ma def keroog dama cee juum loolu rek moo mën a saafara mbir mi ndax njuumte lu rëy la juum dafa weddi alquran weddi waxu yàlla te yëgu ko léegi nag comme que njuumte la ngar la bu jotee ci vidéo bi wala boog bu jotee ci ak ku mën a doon mais bu dul sama vidéo sax bu jotee ci wax ji na delluwaat ci télé bi mu defee woon fatwa ak kim defal woon fatwa bi xamal ko ni damaa juum loolu mooy insaaf nit buñ la laajee loo xamul nel xaw ma wasalaamu aleykum. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.